أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والطف بنا وحبنا وكن لنا وهب لنا حسن الختام ربنا وسلم على النبي وسلم وقت bi xaajati kulli muslim ñoo ngi nuyu mbokki taalibe di siyaar ñu waa site mbokki internet yi nga xam ne ñu ngi topp fii ci SER Info TV tey ñu am mbégte bu baax ñëw ba Touba ci bis bi nga xam ne Sëñ Muntaxa woote na ko mooy bisub jàng xasaay bisub ñaan yàlla bisub jéggalu ndax kenn ku ne xam na fi dëkk bi toll jamono ji kenn ku ne xam na li xew Touba ngi nii ne murid yëpp wuy si nan ñëpp a ngi nii Touba teew affaire bi ñu ngi taxaw ak suñu kilifa goo xam ni Sëñ Alaaji Mbàkke lañ koy wax ñu dox ko nu mu gisee bis bi ak nu mu yëgee bis bi te day gi nii. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu bu baax te di leen siyaar di jee ci siyaar bi Sëriñ Muntaxa Basiru ñu ngi ko nuyu bu baax te di ko siyaar di ko ñaanal borom bi subhanahu wa taala saa borom yàggal ko fi lool te wéral ko ba liggéey bi nga xamante moom la am ci liggéeyal ko maam Cheikhul Khadim saa borom yeggal fu koy njottoon ci barke Cheikhul Khadim waaw te it ñi am mbégte lool ci bis bi di bisu xasida yi nga xamante sëñ bi moo ko woote. waaw noo gisee bis beeg yooyu noonu ak xasaayit yi ak ni mu demee ak ni mu xate ni nga xam ne murid yëpp wuy si nañ ci bis bi. macha allah sant yàlla rek. waaw xam ne maanaam lii mbégte la ci ñun. waaw ndaxte sëñ bu ñu woowee ne na ngeen ñëw jàng xasida maanaam woo ñu ci ndigal Sëñ Tuubaa ndax sëñ bu wootee rek Sëñ Tuubaa moo woote. waaw loolu dañ ci am mbégte lool. looy dénk taalibe yi nga xam ne ñëw nañ ci bis bi ngir xasida yi. waaw li ma ci dégg mooy ku ci nekk. maanaam nga ñëw fi ngir sëriñ bi. waaw te xam ne maanaam bis bi moom bis Sëriñ Tuubaa la. ñu sellal liggéey bi. waaw ci yar ak ci teggin. te xam ne maanaam lii néew lu ndaw. waaw ndaxte sëñ bi lu mu xalaat ba maanaam ba digal ñu ko ñun taalibe yi. maanaam xalaat Sëriñ Tuubaa la ndax sëñ moom lépp Sëriñ Tuubaa la. waaw kon daal nañ sellal ñàng mi. waaw durus bi lépp daal maam na sell teg ci yar ak ci teggin. waaw waaye nag lépp ñu def ko maanaam addiya Sëriñ Tuubaa. waaw tey mbas mi nga xam ne moo fi nekk maam tasaaroo ci àdduna bi yëpp. saa borom daak fi suñu borom daak fi jëlee. waaw di ñaan nag maanaam képp koo xam ne ñëw nga fi rek liñ ci bëgg ak liñ ci fas yàlla na la ko sëriñ bi defal. noo ko dundee ak màggalu Touba bi ndax ku ne xam na ne màggalu Touba parce que ñëw na. parce que dee na te ku bis da ngay foog ne ñun sax ñoo ngi ci màggal. wallaay waaye ñun murid moom ndigal rek lañu déglu. waaw sëñ moom bu ne bés xasida moom xasida rek boo tee màggatee màgga rek. waaw ñu moom ci ndigal rek lañu sukkandiku. waaw li ñu def daal mooy ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool ndax wala asim ñàggam fi maam suñu njëriñ la. waaw ñu ngi koy ñaanal bu baax a baax a baax. waaw di ñaanal mbokk julli yëpp. waaw lépp luñ fas suñu borom defal ñu ko. waaw di siyaar baax sama doom Baye suñu maam Cheikh Mbacke ak suñu maam Sëñ Massamba ñu ngi leen siyaar baax ak sëñ baax bi tudd bi naka la sëñ Modou Kane moom liggéey bu rafet di ko ñaanal baax liggéey bi fu mu bëgg egg yàlla na ko suñu eggale dëgg fi yàlla kontaan nañu loolu macha allah rabbi jërëjëf siyaar ma macha allah jërëjëf sëñ Alaaji Mbacke wax ji am na solo lool bëgg nañ ci lool mu di sët ci maam Cheikh Anta Mbacke bàyyi ay itteem yëpp ñëw ci bis bi ñu am ci mbégte lool di ko ñaanal tawfeex moom nag xasaayit lay dund di ku bëgg ma faati xol bis ca di ko dund